wala i'malu ma shi'tum mooy def leen lu leen neex lu mu yàgg-yàgg li ngay def yaa koy fayeekuwaat demal toj butigu jàmbur demal agressé nit demal yàq alalu jàmbur demal jëw jàmbur bi demal nga yàq deru nit demal nga falsifié ay këyitu jàmbur defal lu la neex defal lu la neex lu mu yàgg-yàgg sa bopp rek lay teesi waat wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadi wattaqullah wattaqullah buur bi ne ragal leen yàlla da ngeen xam ne lii ngeen di def mu gaaw mu yéex ci sa kaw rek lay sotti ku waat gëm naa ne bis bu ñu tàggatee ñëpp ba nu gëm baat boobu ba ku nekk xam ne li ngay def defaloo ko kenn sa bopp nga koy defal lii ngay wax waxoo ko kenn sa bopp nga koy wax kon ñëpp noppal parce que ku nekk di nga xam ne sama bàmmeel bee kenn du ma fa wéttali sama taxawaayu kanamu borom kenn du ma layal avocat fii la yem fii ngay def lu la neex ñu ne bëreet nga jël avocat mu taxaw di la waxal loo mënul wax yow mal xiyaam loolu amu fa de kenn du layal kenn yaay taxaw yaay waxal sa bopp te kenn du la seede ku dul sa cëri bopp laa jël diw amu fa même bu dee yéen ñaara doon ànd sax du la seede parce que daf la dul dal bu amee ku lay seede mooy say loxo mooy sa tànk mooy sa nopp mooy sa bët mooy sa biir mooy sa awra te ñii kat xam nga lu ñu lay seedeelam dëgg la moo ko def buñ ne sàcc ne mu ne moo ko def loxo ne man mii maa jëli woon tànk ne maa doon dox ba nu yegg bët na maa leen wan fi yoon bi nekk nopp ne maa doon déglu ba xam kuy ñëw làmmiñ ne maa doon lal pexe ya di wax waaw lu ci cër def rek daa taxaw seedeel la loolu waaw loolu yow kan nga am ak problème ku dul sa bopp moo tax doomu aadama boppam mooy problème am bu dee xam na boppam ne lijjanti boppam d'abord lii nag bu fekkee leerul ci sa bopp maa gëm ne amul kenn koy jëflanteeg ci àddina ba jëflante ba jaar yoon mënul jaar yoon soo gisee problème yi am ci dëkk bi yàqante bi saagante bi ŋaññante bi jëlante alal yi dara waralu ko parce que lii leeragul seen bopp parce que ku nekk defe ngeen ne mën nga tappale bu dund yow mal xiyaam nga tappale ba jàll loolu ay nax la wa an laysa lil insani illa ma saa doomu aadama amul lenn lu mu am ca kanamu yàlla ëllëg lu dul la mu jëf ku jëful dara doo fa amee dara kon mbokk yi nañu dellu si waat baatu ragal yàlla moo tax du ma dañ di wax ni benn solution moo am ci àddina mooy nu fexe nit ñi ragal yàlla parce que mënoo topp nit ñëpp di leen sàmm ku nekk fa mu toog nga toog ca wetam di xool lu muy def ak lu muy wax kenn mënu waaye nañu fexe yar nit ñi yaru diine ba nu ragal yàlla nga bàyyi ko mu def bu ko leeree ne fu mu toog di wéttali ko yàlla bu làmmiñam di addu mu xalaat ci boromam bu xelam di xalam sax mu xalam ci boromam bu tànkam di yëkkatiku di teg mu xool digganteem ak boromam fan la jëm loolu bu leeree ci bopp nit ñi kenn dootul sonn moo tax mbokk yi nañu delloo si waat yaru diine ñaan waajur yëpp ñu sonni ci yaru njaboot ci ndax loolu mooy sauvetage su njaboot bi mooy sa sauvetage yow sa bopp ëllëg nga xam ne ca kanamu yàlla di nga ndamu di nga kañu dinañ la yëkkati dinañ la tasagal parce que baaxal nga benn jaamu yàlla ci àddina ba kooku mucc na ci safara tey mooy qu anfusakum wa ahlikum buur bi nee na fexe leen ba sauver seen bopp sauver seeni njaboot waaye bu dee jàngaloo sa njaboot yaroo sa njaboot toppatoo woo jikkoom xamoo ci lu mu nekk ëllëg mbon gu mu def caay-caay gu mu def tooxi doona bu mu def am nga ci responsabilité yal nañu yàlla suturaal te may nu ragal yàlla ba ñun ñëpp ñu xam ne ku fi dugg butigu jàmbur toj mbaa nga agressé nit mbaa nga yàq deru nit mbaa nga jël alalu jàmbur ne la leer na yowmal xiyaam kenn du la ko layal yaa koy layal sa bopp da nga justifier loolu te mënoo ko justifier parce que doomu aadama amul sañ-sañu jël alalu nit amul sañ-sañu tuur deret doomu aadama te xoolal yooyu léegi ni mu yombe yàq der moom dama ko jéggal yàq der moom toog naan bu leen yàq der loolu wax ju yàqu la da ngay laajte kan moo baax waaye koo ne ku baax la rek
am na ko boo wéetoon ak moom bu la waxalee ci moom ba bàyyi la dootoo ko nuyu te bu teewee du ko wax nag ci ginnaawam rek la koy wax daf ngeen ne loolu njub la waaw bu teewee du ko wax mukk waaye bu wanee ginnaaw mu wax ci moom loo xam ne weñ wu ci dal tee loolu mooy dund loolu moom ab dund la yeneen yi nu miinul woon te léegi mu bare kay mooy tuur deret ak faat bakkan ak jël alal te defatuñ ko guddi waaye bëccëg la ñu koy def te da nga ci dul mën dara waaw bu ñu jëlee sa alal sax léegi am ñoo xam ne du ñu sonn sax di ko topp waaw bu ñu tuuree sa deret am na ñoo xam ne da nga naan ngéej a daw ba mucc rek waaye xalaatoo sax di ko jéem a topp pour dabu sa àq loolu musiba la bu ko defee nee na ci àddina boobu la ñu nekk te dara waralul yii yëpp nag lu dul doomu aadama nu muy def ba am alal képp parce que bëgg na yaakaar ne ci àddina bi dina dund bu dal te doo dund bu dal parce que koo xam ne àddina bii nga nekk taloo dund parce que yaa ngi xalaat nan ngay def ba am alal ju bare ba li nga jot a am sax jotoo ko bànneexoo xéewal ci la yàlla jox mu tuuti mënoo ko bànneexu lu tax mënoo ko bànneexu parce que nekkul ci sa bopp sa bët yaa ngi ko teg ci xéewalu keneen ne diw du ma ëppale dinaa ko dab ba yow li nga yor neexatul ci yow te doo ko dab mukk ngay dabu loolu ba génn àddina jotuloo bànneexu ci àddina parce que xéewal gi la yàlla jox xamuloo ko toppatoo woo ko neexul ci yow xéewalu jàmbur rek ngay xool nga dee yow mal xiyaam dara lu baax amuloo ko parce que ci tell rek nga nekkoon waaw alhaakumu takaasur waaw alhaakumu attakaasur waaw wa takaasurtum hatta zurtumul maqaabir alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir wa takaasurtum hatta zurtumul maqaabir nee na occupé na leen soxlaal na leen yitteel na leen tënk na leen ba talu leen dara at takaasuru ëppalante alal kenn du ma gën a rafet kër kenn du ma ëpp oto kenn du ma gën a rafet oto kenn du ma ëpp alal loolu mooy alhaakumu at takaasur soxlaal na leen alhaakumu occupé na leen at takaasuru ëppalante bu dul jeex amul ab amul dayo hatta zurtumul maqabir ba ngeen dee ba ngeen ñëw ci armeel yi sax di xool ku ëpp ay dignitaire diw gënoon a tedd sunu famille la bokkoon diw ci notable yi mag yi la bokkoon sunu famille la bokkoon loolu am na ñu ne bokkoon na ci aada arab waaye bu dee fii ci àddina tey di ëppalante rek ba ne këndang dee waaw wa takaasurtum hatta zurtumul maqabir ngeen di ëppalante rek kenn du ma ëppale ba soobu ci biir bàmmeel bu doon da nga koy ñàkk sax mu baax waaye da nga koy lijjanti doo ko liggéey da nga koy lijjanti te alal nag bu nu ko lijjantee rek mu lëj parce que lijjanti lu lëj rek dañ koy def te liggéey lëjul su ko defee mbokk yi fii mooy jafe-jafe àddina léegi alal mooy yàlla ju bees ji ñuy jaamu ci àddina alal mooy yàlla ju bees ji ñuy jaamu ci àddina boo amee alal bokk nga soo amul alal bokkuloo moo xam famille ba nga bokk moo xam gox ba nga nekk moo xam réew ma nga nekk boo amul alal kenn considéré wu la comme doomu adam ak lu sa jikko rafet ak loo am yar ak loo yiw ak loo baax te amuloo alal kenn compté wu la waaye boo amee alal loo bon sa jikko lu mu soof ak noo mën a mel danañ la accepté boole la ci àddina bi lii tax na am ñu gàtt xel ne ñoom dañuy am rek mbaa nu dee jaru ko nit ñi seen considération ban njëriñ la am ban njëriñ la considération yu nit ñi am ban loo xam ne doo ko fanaan doo ko yendoo yaa ngi sa kër ñoo ngi seen kër lan nga bëgg ci nit ñi considéré la lan lu ñuy def laaj la lu ñu xam wax la fu ñuy dem après mu jëriñ la lan ba tax la nga dugg ci loo mënul yenu ay alal yu bare pour di joxe rek ñu naan ak mën a joxe ak a tabe ak a baax ak a yiw ñu ngi lay alal rey nan la bu yàgg sa bàmmeel doo fa wét a kenn mbokk yi nañu bàyyi xel ne alal saxul fenn kenn moom yàllaa ko sotti ci àddina bi pour rek dimbalante waaye du pukkariw du leneen waaye wa taamaytum kama tasaamamtum anil ibari wa zawajir waaye nee na nu gumbalu rek gumba wunu de ñoo gën a xam ni dee dañuy tax sa alal ji du dara xam nañu ko mais dañuy gumbalu ñëpp teg bu seen bët kama tasaamamtum di tëxlu
bañ a dégg dëgg di feneti ak di ut leneen loo roof foofu pour dëgg gi mën ko échapper waaw bu la leeree ne lii dëgg la bu dal sa kaw nga dem xool point boo mën a jaar ba dëgg googu yow dootul nekk dëgg ci yow ci ngay déggee nit wax ba pare au lieu ñu xool li mu wax ñuy xool moom ay sikkam ba gis sikk ba tudd sikk ba pour mucc ci dëgg googu waaye du tere dëgg ga di dëgg rek loolu mooy wa taamaytum kama tasamamtum anil ibari wa zawaj demal xool yi IGE rapport yi génn na IGE benn kuréel la boo xam ni état bi daf ko samp ngir mu di ko saytul ak di ko càmbaral ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk bànqaasu réew mi bànqaas yi doxal réew mi di leen jox dépense pour ñuy mën a taxaw ci soxla askan wi seen wér-gu-yaram seen njàng seen yar seen dund lépp lu aju ci dundinu doomu aadama rek ñu def ko ay pàcc ku ñu yaakaar ne jàng nga ba mën ko yor rek ñu dénk la ca benn jël dépense ba ko mën a yor teg ci sa loxo waaye nag daal di joxeñ IGE ne kuréel bii mooy inspection générale d'État chaque année dina càmbar li ngeen di def est-ce que jaar na yoon wala jaarul yoon lu ca jaarul yoon ku nekk daanu leen sanctionné IGE boobu génne ay rapport yoo xam 2006 2017 2018 2019 ñeenti atu yàlla nga toog ñeenti at lu tax ñu toog ñeenti at loolu rek problème la koo xam ne dañ ne la at mu ne càmbaral ñii li ñu leen joxoon ci at mi bala ñu leen a joxaat ñu xam li ñu yoroon est-ce que jaar na yoon wala déet bala ñu laa dénkaat leneen parce que li feeñ ci rapport yi dafa gaaw ay càcc ay mbuxum ay luubal yu doy waar waaye bu leen leeroon ni alal ji ñu leen dénk di alalu mbooloo mu gaaw muy yéex da ngeen ko régler yàlla seede na ne du ñu ko laal mais loolu dafa leeragul rek ci seen bopp ci koo xam ne bi nga koy def am nga dépense gis nga doomu aadama xam nga lan mooy farata ci dundam na am dépense xëyal tey yàlla séddale loo añee koo ñeewati dof nga parce que yow dafa la leer ndax di nga fekkee ëllëg nga xëy yàlla xéewale la benn ñaar téeméer boo mën a lekk doo sant nga ne foog nga am loo denc suba di nga fekke suba moo tax farata doomu aadama mooy lu mu lekk tey képp ku ko yàlla may lan la lu des surtout yow nga nekk millionnaire nekk milliardaire ñu dénk alal yi ay néew ji doole yu amul sax lu ñu lekk nga ne ko fuuf ŋaañ lekk loolu ñàkk ngor la loolu du problème mu jullit sax waaye bi gor ji am dëgg am na ñoo xam ne amuñu woon diine ci suñuy maam du ñu sàcc du ñu fen du ñu wor du ñu wuruj te amuñu diine waaye gor ak gor day doylu am na ci ministère boo xam ne la ñu fa fekk ci ëpp na 70 de personnes ñoo xam ne dañuy lim ay tur yu ñu embauché ba pare di leen fay salaire te amuñu jiw sàngam dëkk sàngam di fayeeku salaire te nit kooku amul fictif yi dul jeex loolu kenn mës na ko ci te yooyu li ci am du xaaj du jeex bi IGE dalee càmbar ba léegi la mësul ñëw benn année ba wax ni sàcc nañu luubal nañu jël nañu lu dul année ba ca topp day gën a garaaw te 2019 bi génn ñëpp di ko jooy bu 2020 bi moo koy gën a garaaw te li gën a garaaw ci nit ñi boo waxee dañ naan la du mujj fenn parce que amul sanction fii ci àddina waaye dina am sanction ca yàlla bu leen leeree na sanction boobu mooy gën a metti fuuf nañ ko bàyyi xel yow ab ministre de la république nan la ñuy waxee dafa am toolu privé bu muy jël alalu public di ko yóbbu ci ay toolam pour naatalee ko ay toolam moom gis nga as gor yaay séddale doy na ko cër même bu loi maye woon yow nga nekk ministre bi ñu dénk la jur gi ne la bu ñu amee toobu toll sàngam ku ñëw laajte ne bëgg nañu jox ko ci mu yaral ñu yow mën nga ko jox yow su boobaa munoo laaj yow bu dee gor nga xel nanguwul yow nga war a joxe ba pare ñëw di laaj sa bopp di joxaat sa bopp mais ngor mayewu ko diine maye ndikantu yoodu moom dong ak ministre am na ñu mu ko séddoo ministre de l'intérieur nee nañ ci la bokk ministre de l'environnement ci la bokk yeneen privé yi nag garaawul moom boo liggéeyul ci nguur garaawul mais munoo liggéey ci nguur gi di jël ci alalu nguur gi di def ci sa bopp
loolu mënut a nekk te ñu ne amul intérêt am na intérêt parce que boo jëlee kéwal yi nga yar ko wala boo jëlee kooba yi nga yar ko bu juree ci sa tool bu njabootee da ngay am ci njaboot ji kéwal ji ba léegi état bi moo ko moom Sénégalais yi moo ko moom waaye la mu jur yow da nga cay am te loolu lañ waxul am na intérêt bu ñu wax ne amul intérêt dundal gi nga koy dundal yar gi nga koy yar dafay tax bu fa produire lu bare yow dañ la ciy sédd yow loolu jug na ñu bàyyi caaxaan yi loolu yëpp goree di piir la waaye bu leen leeree ne daanu ko layoo ci kanamu yàlla rek mu baax nekkal ci nguur gi defal lu la neex peut-être xëy na mën nga yaakaar ne ki nga àndal ci nguur gi du la sanctionné parce que tant que président waxul procureur saytul ma diw rek procureur du la mës a laal gis nga boobu protection mooy sa alkande wala sa biir bàmmeel yow ma xiyam dafa sori procureur amu fa président de la république amu fa juge amu fa ay malaayika ngay daje ñoo xam ne laa yaasuuna allah ma amara ñoom de dunu mooy yàlla wa yafaaluuna maa yumaru lu leen yàlla digal rek nu def te ñoom xilaadun shidaadun ñu tar lañu ñu dëgër lañu ñu ñàng la ñiy jël nañu bàyyi xel loolu protection bu ministère bu député loolu du protection xalaat leen seen bàmmeel président bu dee dafa bañ a sanctionné ñi ko jege ànd ak ñoom parce que xëy na bu leen sanctionné ñooy wéttalam mën na yàq image am bàmmeelam du ko bokkal kenn wallaay man allié président la ba tax na boo defee dara président du la sanctionné parce que da nga ko jege ci allié nga bokk doo allié wam waaye président war na xam ne wallahi ñi ñu tuddee allié ñu ànd ak moom ni ko ñi ngi lay jàppale ba pare di luubal du ñu bokk ak moom bàmmeel du ñu bokk ak moom taxawaayu bés penc ëllëg buy lay ci kanamu yàlla du ñu ko seedeel moom kenn nag boppam dana mës a wéet lool ñoom tuddee woon ñi koy jàppale ñëpp du leen gis du fa gis lu dul dëgg ak i jëfam su boobaa da nga rëccu lépp lu taxoon nga mësoon a protéger benn nit bu luubal wala yow sa bopp luubal boo def yow dañu yàlla suturaal te maynu xel moo xam ne dafay xalam buur bi te di wéttali ko yàlla te xam ne addina bii du kër addina bii du kër de te dee day bette dee du tàggoo dee amul âge nañ ci bàyyi xel fa kayfa alxaalu ida nazala dayfu almuttaax wa ma lahu qirran ila al arwax bésa ngeen ñëw di nga am gan ci sa kër gan goo xam ni du xool sa milliard gan goo xam ni soxlawul añ soxlawul reer soxlawul ndekk sa ruu rek la soxla te yow sa àddina yëpp préparé woo defar sa ruu benn préparation nga doon def defar kër gu luxe am oto yu luxe yor milliards yu dul jeex ay compte yu dul jeex gan gi ñëw soxlawul milliard soxlawul kër soxlawul oto ruu gi rek la soxla te yow ñi daan dikk sa kër ñëpp alal rek la ñu lay ñaan may man nangam may man nangam may man nangam ci ñel man nangam tey nga am gan goo xam ne moom sa ruu dong la bëgg te bala fee jógee dina ko jël te kenn mënul dox sa digganteeg moom ba du ko jël maa ngi laaj yow boo fàttee sa ruux fàtte sa borom nekk ci sa bopp di def li la neex ami milliard ami kër aisé wu ne yaa ngi dund bu dal donte loolu amul wax la bu ñuy xayaal nii rek gëm loola ko bare na ko yore milliard te nelawul am ko yorul ñaari dërëm bu tëddee day nelaw ba biddanti kon loolu wax la rek waaye naka la yow nga fàtte lii yëpp bés ñëw gan gii ne jël sa kër ne sa ruugi laay jël mu neex la mu naqari la say doom di jooy say soxna di jooy say àndandoo di jooy ñëpp di yuuq di tampaloo pexe amul keroog lan mooy sa pexe yow lan mooy sa pexe bés boobu nangu ci loo mënul dara yal nañu yàlla suturaal yal na yàlla jubbantil ñu suñuy damm-damm yal na yàlla jubbantil ñu suñuy damm-damm yal na yàlla jéggalal ñu suñu way génnaat dina yëpp